gaa yi yéen ñu si daan gaa yi bu ngeen bëggee suñu wax ji gën a leer fas yéene fokk ngeen am lu ñu def ci numéro bi am na wér micro bi lañ bëgg a jël pour wax ci muy gën a leer ngeen xam lu ñuy wax gaa yi jàpp leen ci tabaski ba fexe bañ bu ñuy ñëwaat rek incha allah mu am ko gaa yi mi ngi noonu gaa yi fexe leen bu ko amee ci numéro boobu. Père da ngaa ragal xale yu Pastef wala lan? non xale yi Pastef liñ ma yàq dootuñu ko nit caaj na man liñ ma yàq li ma xale yi Pastef yàq ci àddina. Ousmane Sonko li mu bëgg moo di ñu bannir li nga xamante ni moom moo di APR maanaam ñu dindi ko ñu dindi boobule parti ngir nga tàggatoo wee foofu. nga ne ñu. li mu bëgg moo di ñu dindi APR ci maanaam dindi APR ba nga xamante ni parti am dootul exister. pétition. duma ci tontu non parce que dégguma ko yaa ma ko wax. mais moom moo ko bind quand même loolu information la boo xam ne man maa la ko indi. mais da nga ma waroon indil document bi sama doom liiral ma ko ba mu wér ma. faaw mu liir ko rek. non non dootuma wax ci man du ma wax ci lu ma liiru mënumaa liir mënumaa liir internet mënumaa liir journal donte bu ñu xëyee dinañ ma indil journaux yëpp sama doom laay woo mu génneel ma titre yi. àgg naa ci titre bu ma xool xam naa ki bind li tax mu bind ak ki ko bindloo. mais bëgg-bëggam boobu ndax jàpp nga ni dana am. du ma ci tontu parce que liiruma ko. moom da nga ñemewul Sonko wala. non Sonko ragaluma ko. Sonko dama ci dul wax parce que liiruma ko da nga ma waroon indil titre ba ma liir ko. may demal toog. information bu dootuma jël seen yéen site internet ak yéen journaliste yi amul benn man daal ku may lii ku bëgg ma wax. indil ma journal wala ngi dem ma wax ji soo demee taatan ko ci président Ousmane Sonko boo indee ne ma lii la président Sonko wax ma tas soo ko indee sama doom lii ma lii la wax ma commentaire mais ma commentaire loo xam ne yow rek yaa ma ko wax xaw ma pièce la boo def xaw ma. non jamais du pièce nag loolu siiw na jamono ji. non du ma ci wax loolu du ma ci wax. mais dem doo ci wax mais ndax jàpp nga ni loolu lu rafet. lan ci. non du ma ci wax. duma ci wax parce que xam nga lu tax damaa xam kama am. da ngaa ragal xale yi Pastef wala lan. non xale yi Pastef liñ ma yàq dootuñu ko nit caaj na man liñ ma yàq li ma xale yi Pastef yàq ci àddina dootuñu ko yàq nit ci àddina man ba ma juddoo man bi ma nekkee ci sama biir yaay laa commencé xare. dama ne réew mi parce que bés dina ñëw président Ousmane Sonko jël téléphone woolu ma. man xam naa ko waaw réew mi ku ko jiite ku mën a doon ci àddina bés dana ñëw nga soxla ma. kon da nga gëm ni Sonko dina nekk président. non waxuma ko xam nga man na maa wóolu suba su fekkee ne am naa possibilité tey ma mën a ñaan dem seeti ko dinaa ko seeti am lu ma waxtaanee ak moom am lu ma ko ñaan parce que man médiateur laa. yéen ñu si daan gaa bu ngeen bëggee suñu wax ji gën a leer fas yéene fokk ngeen am lu ñu def ci numéro bi am na wér micro bi lañ bëgg a jël pour wax ci muy gën a leer ngeen xam lu ñuy wax gaa yi jàpp leen ci tabaski ba fexe bañ bu ñuy ñëwaat rek incha allah mu am ko gaa yi mi ngi noonu gaa yi fexe leen bu ko amee ci numéro boobu gaa yi noonu la gaa yi cool na.